dal leen ak jàmm yéenekaay yëpp xëy nañu naka tàqañi la xewoon ca tribunal li ki démb ci diggante nag Ousmane Sonko ak Adji Sarr naka Ousmane Sonko donte teewutoon waaye yéenekaay bi ne àtte ba mujjee nañ ko amal waaye yéenekaay bi Le Quotidien la fa xewoon naka daanaka booy xool mu nees nañ koo méngale ak film egsi naka prono yéenekaay nag la ko yéenekaay bi tuddee ndax jàpp ne ay révélation yu doy waar yoo xamante ni soxna si Adji Sarr jot na ko faa def naka waaye itam dégganation yi Ndeye Khady Ndiaye yéenekaay bi ne témoignage docteur Alfousseynou Gueye Oumar Touré Sidi Ahmed Mbaye loolee yëpp nag yéenekaay bi xëy na koo tàqañi naka waaye ñoom capitaine Touré la mu wax yéenekaay bi rek nee na naka moom moo ngi déggal ne naka PV moo jot ak yamu gis naka xam na ne dañ koo modifié Sidi Ahmed Mbaye nag xam ne na moom mu dëkkoon ak Sweet Beauté soreewutoon loolu moo tax naka Adji Sarr woon ko nag ne ko am na benn waay bu fi ñëw di ma violé loolee yëpp nag yéenekaay bi xëy na koo fësal le regard yéenekaay di kaat ci loolee nag di kaat ci minute naanam li nga xamante ni moo xewoon ca procès boobee ca tribunal li ki démbo yéenekaay bi ne naka musiba njombe dëgg moo fa amoon ak wax yoo xamante ni daanaka ku ko dégg rek loxo dal dee dal gémmiñ waaye naka yéenekaay bi ne na juge bi naka dafa lànk ba tëdd suuf nag ñu renvoyé procès boobee naka avocat yu Ndeye Khady Ndiaye naka ñoom ak yu Ousmane Sonko naka ñoom dañoo buddee boobu lee audience naka teewu ñun foofee Adji Sarr naka détaillé na bu baax a baax la nga xamante ni moom la jàppee ab viol naka sokke saal ba naka daanaka kàddu yamu yëkkati naka yéemi na lool naka Adji Sarr fàttewulu dara lépp la dal dee nettali ak na ma ko doon defee ak ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko maître El Hadji Diouf ak clé USB bi nga xamante ni jotuñ koo diffusé naka yéenekaay bi mu ngi koy fësal ay version yu bari yu contradictoire yoo xamante ni si nemmeeku nañ ko foofee ca témoin gannaaw naka ba ñu woo leen si baar ba naka loolee nag tax na bu yéenekaay bi ne ay violente manifestation am ca Ziguinchor naka la xew ca tribunal li ki démb yéenekaay yu bari naka dikkaa nañ ci un procès d'égalesse noonu la ko yéenekaay bi di l'Indépendant xëy fësalee ndax la ñu dégg démb daanaka naka musiba dëggantaan la ñu dégg ay wax yoo xamante ni si tegginewul yu doy waar lii Quotidien Sonko et la défense nag ñoom dañoo déserté teewuñu sa mbir ma avocat naka ki nga xamante ni moo di Ndeye Khady Ndiaye yéenekaay bi ne mooy isnagub sarax bi naka ni ki démb ab laaj la ci dal dee samp ndax gisutoon kenn wóotoon na fa moom dong moo doon layool boppam naka waaye yéenekaay bi ne naka la fa xew démb yéeme na lool naka ci ay kàddu yoo xamante ni rafetul tegginewul naka jibee foofe ca tribunalu Ndakaaru la ñeel naka àtte Ousmane Sonko ak Adji Sarr 24 heures yéenekaay ne ultime voyage maanaam voyage bu mujj naka foofe ca Sweet Beauté naka daanaka lañ doon nëbbaka xiini mii ni ndëpp la mujjee dañ koo feeñal yéenekaay bi naka Adji Sarr bàyyiwul dara naka maître Ciré Clédor Ly naka dana justice sénégalaise ci jamono ji dafa lëndëm lool te deewul njaaxaanaay la ñu gis naka tiital na leen ndax jàpp na ne nag la xew yëpp naka ci loo xamante ni si ay mbir mo sos laaka ak jàppal ki nga xamante ni moo di Adji Sarr naka procès boobee réew mi Quotidien dikkaat na ci contre Ousmane Sonko Adji Sarr naka versé na salacité dans le dossier lépp nag la Adji Sarr dal de nettali na ma ko doon defee na mu amee ci diggante ak Ousmane Sonko ndax jàpp na naka lañ doon def ca salle boobee wala sax nopp ëpp na koo dégg lu ñu mel naka moo tax yéenekaay bi Le Peuple les révélations boobee dafa doy waar naka ndax yéenekaay bi de panel moom danaka nee na Adji Sarr naka futi dungu la def Ousmane Sonko en public ndax démb nag amul leen loo xamante ni si desal na ko ba kàddu yi mu yëkkati loxo nopp bu ko dégg rek dal dee dar gémmiñ laas yéenekaay di ko méngale ak film prono ndax jàpp na ne loolee moom ñu amoon démb ca tribunal bi boo ko doon méngale moom ak film prono dégg nag lay nuro l'info yéenekaay ne déballage salas nag à la barre ndax ni ki démb Adji Sarr la mu yëkkati ay kàddu ak la mu wax naka ci kàddu yi daanaka moo tiital ñu baree bare ci biir yéenekaay bi di yor naka Ndeye Khady Ndiaye moo ngi fay àddu nee na bés bi nga xamante ni ci laa gis Adji Sarr naka toog ci ab kaw client keroog la sama xel ñaaw naka keroog laa ñaaw njort naka bu dàq ko nag ndax gis naa ne anam ba mu doon defee nag ak la fa xewoon naka wuute na lool Aïssata Ba naka moom raxas na bu set wecc Ndeye Khady Ndiaye en grande eau naka témoignage bi nga xamante ni si moom moo exclusif de docteur Alfousseynou Gueye di ko defoon nag li nga xamante ni si moo di certificat médical ba nag dal dinaa setal wet ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko Walf Quotidien ne procès pour viol naka c'était tonique à la barre na maanaam jombe woon na lool yéeme woon na lool foofee nga xamante ni moo di ca tribunal Dakar ndax lu ne lañ fa dégg Sonko naka jàpp leen ci loolee lépp naka procureur nag la mu sàkku ci moom moo di fukki at yoo xamante ni da koy tëdd ngir daan ko rek moom Ousmane Sonko ba nga xamante ni moom la ñu toppee wàlluma viol vox populi ne aaya ba daan na Sonko naka boo moytuwul la muy risqué moo 10 ans de réclusion criminelle délibéré bi naka ni ki benn fan ci weeru juin lañ koy xamante ni ñu xam nag fan la Ousmane Sonko di mujjee fan la di wanante di mujjee ki gëtam cay bile procès yéenekaay bi tribune na Serigne Saliou Gueye naka moom mi nga xamante ni taskatu xibaar la nekkoon ca yor naka si jamono ji naka nee nañ ko ceex naka def ko garde à vue gannaaw bi nga xamante ni woon nañ ko sa sûreté urbaine ngir déglu ko yéenekaay bi di enquête ne fi ñu toll naka gouvernement ba taxaw na teem ngir xeex inondation bi fukki mesure ak ñeent yoo xamante ni jël nañ ko niki démb naka ndaje ma Amadou Ba moo ko dal dee jiite ngir rek ñu fexe ba gestion inondation bi mun a gën a ñoŋ naka fii ci réewum Sénégal ndax bañ a dund la nga xamante ni moom la ñu dundoon daaw est-ce que yii xew leen waxtaane wàllum inondation alerte yéenekaay di kat dem ca Ziguinchor naka wax leneen tuuteeg naka la xew foofee nag ci diggante Ousmane Sonko Adji Sarr yéenekaay bi ne domicile Doudou Ka moom dañ ko attaqué ay individu encagoulé muuru bu ne jot ñoo ko attaqué naka bu caxat-caxatee ko foofee ca diwaanu Ziguinchor ci réew mi fu mu jëm ak ñun tey jii naka daanu xam ndax gayndeek Sénégal yi foofee ca Argentine ci coupe du monde U20 naka daañu wéel wala dañuy toog nag ndax tey jii naka amatuñu droit def erreur naka gannaaw bu ñu lajee seen match bu njëkk naka tey jii naka Sénégal war a jàkkaarloog Israël naka bu 18h jotee rek
ngir ñu amaat li nga xamante ni moo di relance ndax bu ñu leen dóoree dañuy ñibbisi waaye bu ñu dóoree tamit nag mun nañoo yaakaaraata ngir génn ci match boobee ndax nag fi ñu toll nii Sénégal moo ngi ci cas boo xamante ni moo ngi tàmbalee critique lool nag ci jamono jooje nga xamante ni moo di Pape Gueye tribunal arbitral de sport nag dina joxe verdigam bu njeextalu weeru juin bi ñu dëgmal ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg.